asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi yéen ñi nga xamante ne ni yéenay topp seen bu mag bi. lépp fépp TV. salaamaaleykum gars yi seen ndaamal daaru King Bawal Sadigu PN sañ def Papa Dias Kana donc maa ngi bëggee mbokk internet yi di bëggee ñëpp xam nga di bëggee waa Xelcom Maté TV beeg Bawal concurrence sa diggante ak waa Carbone 14. waaw sama diggante Carbone 14 mën naa ne Carbone 14 mooy Raid Crew waaw ñu ngi déggante parce que sama vidéo bi boo xoolee kamoon da nga leen siy gis ñoo ànd vidéo bi ba mu jeex tàkk te ñoom it buñ nekkee si business dañuy dem ànd ko ak ñoom ba mu jeex tàkk essence c'est la famille xam nga ñun ñëpp benn la ñu ngi déggoo tout le temps ñu ngi essenceante ay xalaat ak affaire yooyu te bientôt dinañ teg ay affaire yu nice foofu amul problème man ak ñoom nice mu ngi cool waaw. fans yi dañ leen di jaxase yenn saa yi ñu ne Raid Crew ñoo man yenn saa yi ñu ne Carbone moo man yenn saa yi ku ci nekk woote concert ñii fees la ñii duñ fees la yéen moom dégg naa seen concert du fees. waaw noonu la demee gars yi moom seeka xam nga rek ñoom moom seen làmmeñ lu leen neex la ñuy wax te xam nga yow jikko sénégalais yi yenn sénégalais yi li ñuy wax c'est pas la même chose donc loolu moom mënul ñàkk si nit ki mais bon ñun suñu biir xamante nan kon gars yi si biti ñoo xamul mais ñun moom xamante nan waaw noonu la demee donc ñun ñëpp ñoo ngi si waar wi ay xale la ñu ngi tëgg muy fees waaw loolu moom nice ñu ngi tëgg muy fees waaw tëgg nañ théâtre Verdi dafa fees dell gars yi ñi ñëwoon jot nañ gis affaire yooyu noonu quoi donc kon loolu rek man na firnde car macha allah waa concert yu ñu fi mës a tëgg day fees dell. Tabaski gi jot ngeen a def ay sorties comme après Tabaski gi bëggal fans yi ndax nam gi leen nam ak yooyu. waaw Tabaski bi nag dañu amoon benn concert boo xamante ni Kolobo la woon nekk Diourbel BSP bi donc moo tax suñu concertu annuel bii nii amuloon mais bientôt incha allah mën nañ ko xaar ak ngandu concert donc pour se mieux préparer daal mën nañ ko xaar déwén mais bon ren dañu nekkoon si benn Kolobo moo tax concert boobu noonu ñu bàyyi mu seet prochaine année incha allah. yow am nga métier wala rab mooy sa métier. non am naa métier man kaluma ko si rab rek maa ngi sama métier xam nga maa ngi job di faj samay soxla waaw bu ma amee benn temps bu ndaw daal di koy investir si rab mais instant yi moom damaa focus si rab carrément mais teewul maa ngi job macha allah xam nga yaakaaruma ko si kenn di faj samay besoin pour mën a tamit di dooleel sama rab quoi maa ngi si job oui. parce que su ma leen déggee maanaam yéen a ngi rab yéen a ngi def lépp mais amu leen ku leen di jàppale. waaw jàppale yi nag moo xaw a des à part gars yi si suñu ginnaaw yi ñuy àndal ñoon dong ñoo siy teg loxo xam nga ni mu demee mais ñun amul benn branloo bu topp suñu loxo boo xamante ni daf ñuy fii financé wala dara ñun ñooy xuus ak suñu propre talent ak suñu propre moyen di ko xuus mais amul kenn koo xamante ni moo nekk si ginnaaw di ñu jàppale si loolu non non à part gars yi ñuy àndal ñoon dong ñoo siy teg loxo la ñuy def concert ñu ñëw teg si loxo donc ñu am ay vidéo ñu teg si loxo ak yeneen mais à part gars yi ñuy àndal moom ñi si des kenn jàppul. pourquoi ngeen bañ a am fans club Raid Crew family. waaw am nañ fan su club Raid Crew family mais man dama koy wax à chaque fois rek kenn ku dëggu moo ma gënal fukki nit yoo xamante ni dëgguwul gars yu dëgg ñu ngi suñ ginnaaw ànd ak ñun donc ñu ngi si waar bi te man bu ma gisee kenn rek du ma découragé wu quoi parce que boo demee par la suite di nga xam gars yi nga xamante ni gëm nañ ak gars yi nga xamante ni gëmul mais pour le moment ñoo ngi gérer xam nañ gars yi nekk suñ ginnaaw yi gëm ñoo ngi ànd ak ñun di job te bientôt incha allah lépp dina marché oui. kon diggante Mbàkke wala Santhie ya ngeen dëkk amu leen fa benn autorité boo xamante ne nii moo leen di jàppale ngeen war a tëgg concert wala ngeen war a tourner vidéo koo xam ne daf leen di financer dimbale leen ci yenn moyens yi. waaw bu ñu amee événement suñu jigéen boobu maa ngi koy nuyu Fatou Diallo donc moom bu ñu amee événement moom carrément da siy jàpp moom dama koy nuyu duma ko mas a fàtte daf siy jàpp jël ay moyens jël temps bépp perte ko si ñun kooku moom aw ma fayam donc bu ñu amee ay affaire mu ngi siy jàpp. waaye à part kooku moom carrément gisatuma koo xamante ne nii mu ngi ñuy pousse di xool si lu nekk projet yu nekk mu dugal si loxoom non loolu moom gisuma benn autorité bu koy def. pourtant yéen Santhie am ngeen fa ay politiciens de ay ñoom Cissé Ndoye ay gars yooyu ñoom ñëpp ay politiciens la léegi. waaw noonu la demee mais xam nga rek ñun moom mënoo à chaque fois tamit nit ki nga koy tàllal loxo bu yàggee tamit daf lay jéppi wala nga woo ko du la lijjanti loolu la demee moo tax ñuy xuus rek parce que. yoonu ndaw du gaaw moo tax ñuy xuus mais incha allah gëm naa ne bientôt dina sotti mais yaakaaruñ ko ci politiciens yi te léegi yaakaaratuñ ko ci kenn lu dul gars yi nga xamante ni noonu ak suñ ginnaaw ñoom la ñuy àndal waa ko ci mel ni Sidi ay ñoom Tafa Faye ñoom Xaadim mii ngay gis donc ay Faadal
gaa yooyu nga xamante ni fu nekk ñoo nga fa suba ngoon lu ñuy def ñoo nga fa ay di jëpp la gaa yooyu noonu ñooñu laa xam ne ñu ngi si waar bi lu ñu nekk ñoo ngi siy dugal seen loxo affaire yooyu noonu ku lim da ngay juum ak yeneen gaa yoo xamante ni ñu ngi si ginnaaw noonu la demee. waaw laaj nga lépp parce que laaj nga lépp li may wax daal mooy gars yi nañu xaar Ndamal Daaru instant yi nii mu ngi focus si job bi te incha allah bientôt dinañ tasaare fépp na gars yëpp ñëw suivre xam nga jàppale seen doom ñu yëngal town bi parce que pare nañ pour rap incha allah t'inquiète gars yi dina neex dina yëngu game bi parce que instant yi ñëw nañ quoi bu leen ragal loolu parce que mosuma ragal sañ def par force bokk. turu Ndamal Daaru bi lan moo ko indi. bon tiru Ndamal Daaru bi lenn la man Maam Thierno laa tudd tu sais donc bi ma demee bay dugg si rap ma ne pourquoi may sensé sama tur di ko defaat ay yeneen neem quoi Ndamal Daaru boobu mooy woy donc benn simple rap parce que man nii laay mel quoi nii laa mel nii nga may gisee benn simple rap du tax may sensé sama tur wala may sensé sama jikko wala may sensé sama comportement donc Ndamal Daaru bi loolu moo ko indi ba léegi moo tax du mas a deñ même bu ma nekkee si rap Ndamal Daaru mooy continuer King Bawal Sadigu PN Bawal maay seen king Sadigu PN mooy Sadigu punchline ak next level donc loolu maa ko man maa fi def son boo xamante ni lépp ay next level la ba mu jeex te bientôt dinaa def son boo xamante ni ay punchline la ba mu jeex tàkk incha allah t'inquiète loolu moom maa leen ko dig te bientôt dina am incha allah oui. lan nga dund ci rap loo xamante ne ni naqari na la ak lan nga dund ci rap loo xamante ne ni neex na la. waaw li ma dund si rap loo xamante ni naqari na ma concert bi nga xam ne du concert compétition bi ma demoon muy mise civilisation noire mooy bi ma lay expliquer noonu bi ma demee woon final man ak Jaas Kaana donc gars yi dañ ne woon ku dem final dina la jox album defaral la ay clip donc ki nga xamante ni moo dem ba final waxoon nan dinañ ko defaral clip defal ko ay single xam nga diglu bëree bëri te gars yi bi concert bi affaire bi jàllee laa leen gëj a dégg di leen wax ne nan bàyyi loolu tamit ki nga xamante ni xam nga dafa bëgg rap parce que nit ki si li mu bëgg kase nga ko mën a naxe ki nga xamante ni dafa bëgg benn affaire di job kooku da nga ko war a jàppale surtout mu jël ay mbooloom ay weer mu focus si loolu noonu jël ay moyens investir si jël ay nitam di si investir ñu koy gunge donc kooku bu demee ba final war nga ko mën a gëstu war nga mën a jël benn affaire teg si loxoom xam ne job la quoi ñaanu leen ko mais mérite la lu mu liggéey la mais dañ lay dig loo xamante ni après bu compétition bi jàllee doo leen déggaat waaw muy waa rap classe compétition digal nañ ma loo xamante ni bi concert bi jàllee c'est laa leen gëj a dégg te loolu c'est pas normal du tout dañu bàyyi gars yi nga xamante ni jeune talent yi dañuy utiliser seen talent loolu naayisul quoi nit ki boo waxee ak moom xam nga jàppale ko quoi loo wax rek fexeel parce que ëllëg a tax quoi ak yeneen édition yi moo gën a nice. kon vidéo yi la digoon ak son yi album yi yenn tournée yi yooyu yëpp kon ñoom defuñu ci dara ak yow. gisuma si dara et puis ba mu jàllee laa leen gëj a dégg quoi loolu moo tax niceul mais man du ma topp kenn damaa xam ne maa ngi ak sama talent laa yor te lu ma mayul du ma ko xaañ waaw loolu maa ko liggéeyoon maay liggéeyaat leneen encore donc gars yi nan bàyyi loolu ba mu jàllee laa leen gëj a dégg noonu la demee. léegi Ndamal Daaru instant yi ñuy wax ak moom nii mi ngi ak ménagère wala yorul ménagère. waaw instant yi Leuz mooy sama ménagère gars yi pour muy leer Leuz mooy sama ménagère du ma def dara te laaju ma ko si ku ma soxla tamit moom laay woo mu jox ma accordam ba pare moom laay jox numéro am mu waxtaan ak moom ba pare képp koo xamante ni danga ma soxla si Leuz ngay jaar kon mën nañ jàpp ne Leuz mooy sama ménagère gars yi. mais rab bi am na ay jafeñ-jafeñ ndax yaa ngi ciy dund ay tolof-tolof maanaam nga xamante ne da ngay toog ba mu yàgg sax nga ne man de su ma yëgoon du ma def rab wala nga toog ba mu yàgg sax maanaam nga découragé wu daal ci rab wala moom rab chaque jour yaa ngi ciy am plaisir. waaw rab du ma si mës a découragé wu parce que maa ngi ak talent mais gars yi nga xamante ni amul talent bun sax di jiim di xuus si rab parce que dafa metti quoi boo amul ku la jàppale jërul sax ngay jiima rab parce que dafa metti mais talent nag mooy lépp quoi boo amee talent rek jàppale ne incha allah lépp dina nice te maa ngi ak talent bi gëm naa ne dina nice rëccuwuma benn yoon li ma si doon duggee te xam naa ne tamit bientôt incha allahu rabbi dina ma fay man xam naa ne rab dina ma fay bu baax bu dee talent kese mooy fay incha allah talent dina ma fay loolu man maa koy wax. benn freestyle boo xamante ne nii xel comme matin ay kilifa dañ koy seetaan boo xamante ne nii freestyle boo xamante ne nii dinañ ci mën a bànneexu.
ceg lay doon lii dafa mel ni bëre tafaatin ak ceg lay doon ni may rabe noonu laay woyee xoole ma kaa lay toon man fi ma toog laay toog pare di kal ay toon kee mu ngi naan nan bàyyi mu sedd kii naan raaga gën fokke pete am yenn copine yi booy ki naan raako gën man daanu tojul sama gaal laaj te dinaa tontu li sama gang laaj defal ndànk-ndànk mal na nink nànk damay dànk nekku mbërum banque di leen nàkk boo ma nee fi jàkk damal takk lu la neex buroo man may gën di tàkk da ngay yàq boo waxee sa dëgg xam ne maa la dàq waaw loolu moom Khelcom Matin TV rek ngeen koy amee ñun soxla nañ ay sponsor xam naa ne Ndamal Daaru réew mi dañ koy déglu ñit ñi dañ koy seetaan ñit ñi bëgg nañ ko ñu bëgg nga woo sponsor yi jaaykatu yére yi ku ci mel ne Modou Diop élément Sine Mountakha moo ma solol li te xam naa ne yow it soo demee Modou Diop élément Sine Mountakha moo la sañseel moo jaar fii nii xam nga mooy def lu nice yooyu gars yi nañ dem si Modou mu ngi jaay ay yére yu rafet foofu si marché bi sañ ci Daaru Salaam mu ngi jaay ay habillement yu nice waaw na gars yi na gars yi sponsor yi ñëw daal loolu moo ëpp solo quoi na gars yi ñëw sponsorisé émission bi ñu jàppalante ñun ñëpp quoi wut soo maa ngi woo émission sponsor yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi ñu liggéey parce que tamit Khelcom Matin TV day soog a door na gars yi ñëw jàpp si teg si loxo ndax affaire yi mën a jëm kaw noonu la demee classé sax du ma la réglé parce que teguma fi sama bët man amul artiste bu may xool Mbàkke fii di ko xool naan kii dama koy foog wala di ko toloore ak man jamais man maa ngi hors side maa ngi si yeneen gars yi quoi pour siggil rab Bawol man rab Bawol laa pare pour développer mais pas di jiima classante suñu biir Mbàkke noonu. kon maanaam Bawol amoo fi concurrence. non aw ma fi concurrence quoi aw ma fi benn concurrence quoi amul ku ma fiy xool di ko ñee wala may xool kenn naan non. kii nii damay concurrence ak moom wala bu génnee may am lu ma non gars yi bu ma déggee turu benn artiste ay town sama xol bi day see dugg yi quoi parce que damay xam ne booy ñu ngi job te loolu laa bëgg ñu ngi siggil Bawol donc man tamit loolu laa bëgg quoi bientôt ñu xam ne Bawol am na ay artistes yu tàngi jër yu fa nekk loolu laay job te bu ma gisee ku koy job daf may neex quoi aw ma fi benn concurrent am na benn question boo xamante ne ni bëggoon nga ñu waxtaan ci te dugguma ci ak yow loo xamante ne ni war nga koo mën a génne pour gars yi dégg ko ñu seetaan. waaw parce que non parce que boo amul moyen fii du yomb nga dem quoi donc donte yàlla suñu baat la ñu may fu ñu taxaw tamit wax ñu dégguñu kon ñoom buñ ñu jàppalee rek affaire yi day gën a kawe parce que fii kenn mënul dem ak sa bopp ku yàlla bàyyeeg sa bopp rek yow sa bopp daf lay jaaxal mais buñ ñu yokkee doole ñun tamit mën nañ yóbbu Mbàkke feneen ak feneen te ñoom ñoo si mën a jàpp mais bu dee ñun kase duñ dem lii ñoo fait la force ñoom nañ ñëw ànd ak ñun si liggéey bi bu nekkee si dara ñu jàppale ñu man gis naa ne kon incha allah bientôt ñun ñëpp dinañ réussir. ànd bi ñu ngi déggoo parce que ñoom ñoo même bu desoo sax ñoom ñoo ñu war a mën a boole parce que bu nee dañu soxla artistes yi temps ñu taxaw ñun ñëpp ñu daan ne dañ leen a bëgg a jàppale en groupe buñ leen jàppalee dinañ fi teg tey place bii nii boo leen di tëgg ngeen ñëw tëgg fi yéen ñëpp dinañ fi teg projet bi boo xamante ni yéen artistes yëpp di ngeen si gis seen bopp donc artistes yi dinañ booloo di ñan déggoo parce que dañ daan def ay réunion ñu nag artistes yëpp am na fi benn maison culture ñun ñëpp dañ fay tase di waxtaan affaire yooyu am na groupe ñoo ngi waxtaan kon ñun ñoo ngi déggoo suñu biir réeroowun Bass Pro moo ko jiitee donc ñu ngi def ay affaires yu nice ñu ngi déggoon waaw jaaxal na ma lool parce que man fekkuma fi sax mais dama dégg ne defun ay affaire ma ne lu ñaaw la parce que premier magistrat de la commune war nga ñëw teg dara pour sa jeunesse teg dara pour gars yi ñëw xool mu nice quoi parce que tamit moo gën li ñuy jigaane fenn kenn paas dem Diourbel wala kenn paas dem Dakar pour suivre leneen te nga man ko teg sa side ñoom ñeneen ñi koy def ñun dàq ñu ko bu ñëwee dañ koy neexal ba mu neex pourquoi pas nga teg matériel yu cher doom yi suñu doom yi génn xam nga ñëw seetaan si ñu dund fête de la musique boobu noonu ak mbégte ak bànneex waaw loolu moom lu yoon la te bëgg naa incha allah chaque fête de la musique ñu jàpp si tegal seen doom yi benn programme benn événement boo xamante ni ñëpp dinañ ñëw seetaan si gis si seen bopp. jaajëf kon jërë ngeen jëf yéen mbokku internet yi yéen ñi nga xamante ne ni yéen a doon topp seen bu mag bi muy Khelcom Matin TV ci émission bii di ndaanaan ñu dalaloon fii ndaanaan lu rëy muy Ndamal Daaru dëkk sanc Daaru Salaam dëkk Mbàkke dëkk Touba doon doomi Bawol ki nga xamante ne ni moom lañ fi invité woon tey waxtaan ak moom kon sponsor yi ñu ngi leen di woo képp koo xamante ne ni bëgg ngaa siiwal sa sam njaay moo xam da ngay jaay yére moo xam da ngay jaay soow ba ci ñiy jaay caaf sax nañ ñëw sponsorisé émission bi seen mbokk seen xarit Modou Bale moo leen doon defal émission bi jërë ngeen jëf